asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Jaal. Jaal yow la kan. xam nga man la As. As Malick. man As danga naan xam As. sa borom kër. lan kër. xam nga sama jëkkër. waaw. muñal. nga ni lan. ay borom kër. kaay toog bismillah jàll si. merci. kii mooy suñu papa yaay. waaw. man dama fekk nañ dugal yow ñu dem. papa jërëjëf papa kaay toog. papa toog na. jërë ngeen jëf. kii loo ko daal. kii noonu day dafay kii daa amee kii daa aas moom dafay arrivé daa aas moom. papa mbaa sonn ci. yaay As. waaw man la. yaa ma wonoon sa photo ci Facebook bi fi nga ba nga solee cravate ak beneen ba nga solee yére olof yi. voilà très bien man la maa nekk ni tey nag moo tax ma def zone bi nii ànd ak yow. nga ne yaay kan. maay borom kër kii. massa. daa aas moom man sëñ. ñun ay dëkkandoo jaal lañ. moo tax mu woo ñu toogoon di la xaar. léegi nag alhamdulilah bi nga yegsi. yàlla na yàlla barkeel sëy bi. amiin waaw may ñu nag ñu dugg ci weeru koor gu jàmm. am koor gu neex. wax dëgg yàlla kontaan nañ. jaal waaw man nag xam naa ne maa ngi ñëw egg bàyyi leen ngeen waxtaan. jërëjëf waay jërëjëf. papa toogal bu baax dégg nga. ñoo ngi ci biir. yàlla na yàlla barkeel sëy bi. yaay ñoo ngi ci biir. naka liggéey bi. waaw sant alhamdulilah ñu ngi si kaw bu baax. naka restaurant mbaa mi ngi dox. waaw restaurant bi ngi dox bu baax. restaurant bi fa la nekkee. restaurant. waaw. boo duggee université rek sa côté càmm ñoo rek. du defe naa foog nga ma waxoon. waaw si gauche bi rek côté gauche bi noonu. di ngeen fa jaay mu roog ndambe. ak mayonnaise. dañ si def mayonnaise si côté bi. waaw di nga fa jaay petit pois. baax sax. fonde sax du nga fiy jaay. lan la. comme yàlla def na li nattu la. te yàlla def na yor nga restaurant dinañ la muñal. merci jërëjëf waay. da jaañ. ah lépp lay jaay lépp lay jaay. ñoo ko nee sax dama koy jaay. nattu la waaye bu ne di dara bi ngay nangu rek. jërëjëf waaw toll ko. ndax restaurant bi ngay jaay tam mën na fëtt lu bari. waaw dëgg la fonde sax dama koy jaay. ah macha allah. maa ngi ci biir. bu soobee yàlla xamal ni kër gi sa kër la. te bu soobee dinaa la taxaw ci restaurant bu soobee yàlla. massa waay massa. kii waxal sama taaw bi. ki sa doom. sama dooma waxal ak sama taaw bi. moo nekk fële bitim réew seeni la tudd. asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. Seydi sama taaw bu góor bi. mon père maa ngi lay ziar de. waaw yaa ngi si jàmm. ñu ngi sant bu baax a baax alhamdulilah. alhamdulilah naka foofu ba seddul. waaw non fi alhamdulilah ñu ngi sant yàlla baax alhamdulilah. alhamdulilah ba yéen a ngi waaj koor gi rek. waaw ñu ngi koy waaj nag alhamdulilah koor gi moom. dëgg yàlla bu yàlla may ba ko fekkewaat ko rek sant yàlla alhamdulilah. alhamdulilah ba amuleen jafe-jafe foofu rek. waaw na ngeen dafa coon. déedéet ñu ngi sant yàlla. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah yal na yàgg alhamdulilah. maa la waroon woo sax kay. ndax wax dëgg yàlla wax ko say wax. dëgg la. dëgg yàlla wax na yow wax dëgg yàlla kontaan naa trop. ndeysaan. ci ànd bi wax dëgg yàlla yal na leen yàlla boole taxaw parce que nit ki moom bu la mënee téyel sa waajur bu jigéen rek loolu sant yàlla la. jërëjëf dëgg wallaay mais wax na yu baax ci yow. dëgg ji wax na bu lépp macha allah. dañuy ñaan yàlla rek yàlla sàmm leen taxaw leen wax dëgg yàlla kontaan naa trop. amiin waay amiin maa la gën a bëgg. maa la gën a bëgg sa papa moom ni mu la bëggee. ndeysaan. man kay sa papa nga xam
xam naa ne moom su ma ñëwee bu ma turee rek. wallaay de maa ngi ma may ànd. incha allah xam naa ne moom loolu dafa neex. yow del wax Amir rek macha allah. del wax Amir rek saa yu ma jullee maa ngi lay ñaanal del wax Amir rek. allahumma amiin allahumma amiin jërëjëf papa jërëjëf père. jërëjëf père kontaan naa de. del wax Amir rek xaaral ma jox la sa yaay jërëjëf waay. jërëjëf alhamdulilah jërëjëf. sama néeg fan la féetee. dafa tukki. sama néeg laa wax de. dafa tukki. lan la. dara du ma ak yow dara. ah du ma ak yow. kan. kan la. du ma ak yow. c'est ça c'est l'émotion. alhamdulillah. la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin.